damaa bëggoon wax ne bu fekkee damaa tooñ Big Yoss kaay moom sama rakk la sama xarit la te yow ñëpp la respecté jigéen bu jàmbaar nga ñëpp am espace de jeu mais man bu fekkee dama laa tooñ maa ngi ñaan nga baal ma waaye sëriñ bu ma reetaan loo waaye ku nekk ak ni la yàlla bindee loolu la yàlla wax yow nii la yàlla bindee et on accepte ana tabax kaay moom yow Bomar respecté wul kii dafa village dina sonn bokk na si dër yu gën a metti mooy bu yéex bi ak kuus nekk moom nekk kuluna nekk kuusu la bëgg a wax kuusu la bëgg a wax man li ma bëgg wax sénégalais mooy ñaar ñi dama bëggoon ñu invité leen plateau wala gouvernement bi ñu invité leen wala maison de production yi ñu bàyyi leen ñii ku leen may sax ñu sëy yàlla di jaamu yàlla bu rëy. de gi ma sëy ak moom loolu ban doom la ni am xanaa ku gémmiñam fatt lay doon. ah non non da nga bëgg usage. waaw non xaaral non defal naa ko Big Yoss kaay yow kaay yow nit ñi la bëgg bul mer lool wuy ma léegi yow man defal naa ko man maay def déclaration te nag may bu njëkk bi woo na artistes yëpp ku ci nekk na indi bu dee 100 lañu artiste bu ci nekk na indi 100 000 ñu dajale ko ba mu mat 5 millions wala 10 millions ngeen commencé ko par Wally Seck ñu defal leen réception bu mag ñu maye leen ci faratas yàlla ak sunos Mouhamed ngeen sëy parce que kii Big Yoss ku baax la te mu ngi def liggéey bu am solo tapax jàmbaar la te mu ngi góorgóorlu damaa bëgg nag ci loolu sax may bu njëkk bi damaa bëgg nga woyal ko benn woyu Wally comme ça Wally nag def officiellement ñu may leen. problème bi mooy ku dër day naqari deret xam na. mais jigéen la da nga koy muñal. ci xuloo la ñuy dëkk barke yàlla bi laaj. déet ëw ma kii jigéen la te ku gis xam ne muñkat la gis nga sëgëm bi. te moom sax wax dëgg yàlla liw le saa wuy ma man du ma soof nag saa yi man waa Mbuur la ma so mais wuy ma tabax dama bëggoon nga woyal ko way boo xamante ne si déclaration d'amour la après ngeen tëjee loolu bàyyi ma bàyyi leen yéen ñaar bu nga waxtaanee jibo léegi nag man woy Wally dama ci mënul lu bari man dama cëpp ni cëpp ni yow kii ma wooye day gën a gaañu di Wally te nga man Wally bëgg naa mais wooye mi dafa am yoo xam dafa xaw a metti billaay barke yàlla lépp nii la mu yel noonu la saay bees saay bi waaw bëgg naa ko teyar rek tax parce que yow may waa bii la non yow waaw Wally dina la porter mën naa ko wax ak ku